woote bu dara li ma lay doyo tay leen rek la mu laa bëgg a yónni ndax booy boo njaag booy fay dëkk dëkk bu mu bu lee woon ni seen lii nii ay million la bu ko di xeeb waaw boo defoon ni ñoom la kon Issa yaay moom fii waaye dama bëgg loolu wax nga ko fii waaw dama leen di génne lim tay li ma leen di la dàq dama la leen di Papa Diouf cinéma cinéma waaw waaw boobu da ngaa xam yee xëy maag bàyyi ma ànd mun nga liggéey di nekk dégg yàgg naa ci booy génnee ko saa bàyyi moom yéen bàyyi góor bi Diouf waaw naa nga sama kaaraande sax nga wanaale ko ba mu xam loo ci bëgg ci loo ginaar lool ginaar yooyu par 50 kilo lay doon ci 15 jours yi barki ngorin Fall moom lay doon eh yow boo demee defal li ma la wax rek incha allah rabbi incha allah jugal nga doom léegi bul taxawaal nag wàccal kër Massara ci rajo rajo bi jëm tëngee tout droit rek dem cinéma si la passe bi waaye passe bi góorgóorlu sa poche nga jaati ganaaw Aliou papa nag lu ma doon ndogoo laa yor waaw demal rek booy ndogu tey nefe am incha allah góorgóorlu rek lii moo waral fekk moom lii rempli naa ko 400 ginaar si nekk 400 ginaar bi dañu dugalante gars non tëna les moi avance quoi ginaar yi ñu teglante ñoom graw trop bi moom ginaar yi màgg nañu wante lu mu mettre am na mille ginaar yi nekk bi daal mille ginaar kii sama màgg yow daal fi ngay xalaatee dafa garaaw mais bii kon jaruñu koy dolli daal non yëpp bëlake nag yëpp baax yëpp baax booy fay boo ñaar ngeen def Ba Diouf ah fort bi lépp jaam mon premier jour alhamdulilah donc tey mettre na trop man zéro ko rek kon mettre na trop moom mettre na ndax yàllaa ko santaat booy fay suñ kanam daa xamal ñaa nga trop dañu tout Ba Diouf yow waxal rek booy man bu leen ma jàppee dara àdduna du amul solo man booy jàppee ma leen ay booy locataire booy man samay doom laa leen jàppee booy góorgóorlu leen yow boo seetloo yaa booy Njaay mii ak booy fay nii waxal ak bu ma laal grand waaw dëgg la dëgg la waaye booy chaque jour damay na bëgg a xam ne man sax ni ma nekkee jéen ñi waxtaan di diisoo ma ko defal sama doom ji dëgg la dëgg la booy ma bëgg booy yéen a ma gën a xam loolu moom dëgg la quoi moom père la moom mënut di lekk suñu ginnaaw pare ñoo gën a neex non booy loolu passé na loolu passé na booy li ma yore nëpp ñaari ginnaaw mais garaaw teew reer nga ci ndéx a dëgg ngay muy moom moom mooy loolu moom ay mooy yaa mooy loolu man nag booy bu yow yëpp weesu damaa bëgg bu neexee yàlla naa leen may fii ñetti fan yàlla dogal na ni Papa Diouf cinéma maag baayam dañ doon ànd ak maa war a yónnee ay ginaar ñetti fan yooyu pour nag maam ngeen jëlee fi kaaf yi man dama fi teg samay kaaf incha allah man moom sa kaaf ngay jëlee yow Ba Diouf fi booy kaaf yi lu yow ma leen fii chaque jour ma wax leen ko ginaar yi nga xam ne démb lañ nga sàdd nga bëgg ko fay jëlee booy ñàkk jëm weesu ngeen yor ginaar ordinaire yu bees yi ni ginaar yi booy ginaar yi ma kee di jox Ba Diouf doon xàmmewul kii mooy booy fay man la booy Njaay waaw léegi moo tax ma leen leeral moo tax man la booy Njaay chaque jour yaa ñu toon yow booy fay ginaar yi may waal jot man fukki fan ak juróom 50 kilos da koy doon moom man ci biir koor gi la booy yéen booy dalee waaw loolu yëpp dëgg waaw ñu ñoo génn ginaar yi ñu ñoo génn yow kii waaw booy kaaf yi ñoo génn nii wala di nii booy suba damay moxoñe kaaf yi xamoo ko loomu russe nag Ba Diouf waaw ma xëy na suñu kaaf nga xool yow Ba Diouf yow booy yéen xamati leen bi may réew réew leen suñu kaaf nga xool yow booy may xamati doogu leen booy waaw moxoñe ko kaaf yi ay noor laal ko rek booy ku leen noqu ñu jël.